salaamaaleykum waa Sénégal salaamaaleykum waa adduna salaamaaleykum yéen ñi nga xam ne yéen a safoo seen site bi di Alxam TV la télé du Nord tey nag ñu ngi ñëwaat fii nii ci diwaanu Pikine ci benn mbir fait divers lañ wax réalité lañ leen di bëgg a wan incha allahu taala ab soxna la boo xam ne dafa am triplé am ñetti doom nekk ci dans le besoin kon nag ñu ngi lance appel ak yéen ñi nga xam ne yéenay les bonnes volontés nga ñëw jàpp ci ki nga xam ne jigéen la mais également yàlla dogal mu am ay seex bëgg ndimbal incha allahu taala dañuy dugg ci biir ànd ak maas sama xarit sama doomu ndey dañu daal di dugg ci biir daal leen mën a wan li nga xam ne moom mooy mbir yi. soxna si noo tudd. Ndey Diop laa tudd. Ndey Diop tey ñu ngi ñëw fekk la yàlla dogal nga am ñetti doom macha allah bëgg xam lan mooy sa naqar ak sa métité bi nga xam ne tey jii tey moom yaa ngi koy dund ak xale yi kañ leen juddu. maa ngi leen di nuyu di leen sant seex yi daal yàlla rek a ma ko jox ku ma ci mën a jàppale daal bëgg naa ko torop torop ndax dama daan yelwaani te yéen lu bon gis naa leen daal ku ma mën a jàppale daal te yàlla tax. xale yi kañ lañ juddu yaay booy. ci koor gi lañ juddoo. ci koor gi lañ juddoo. waaw. ndax boobu léegi gis nga am nga ci ku lu ci dimbale waa wala déet. benn meer daal moom ci daan jàppale moom. ana meer boobu. meer bi danoo daje marché rek meer sekk daal moom wax dëgg yàlla moom chaque jour moom bu nu dajee moom wala bu nu wootantee téléphone moom wax dëgg yàlla léeg-léeg mu jëndal mu pot mu mag bi. xale yi soxna si Diop ci yenn situation lañ doon dund maanaam seen dundin lan la woon ana seen waajur bu góor. seen waajur góor moom day kii rek nag lëggéeyam taxul mu am solo daal dama daan mujj di ruy daal di leen jox ndax léeg-léeg doo am meew moo leen jox kuusi léeg-léeg dangay dem ci bitig ba boo yelwaanee dem fay fabaat léeg-léeg boo amul doo jël. boo yelwaanee doo fay maanaam boo yelwaanee boo amul xaalis doo mën a jënd couche. waaw duma mën a jënd couche léeg-léeg dama leen di laxas noonu ci sagar wi rek. ñaata diggante ko rek ba léegi yàgg na ay weer la mais xale yi boo leen gisee nii ak seen tutuwaay maanaam ñàkk lekk gi la wala yow ak seen yaay ñàkk am soow boole nampal la. waaw ñàkk lekk moom ci la moom wax dëgg yàlla wax léeg-léeg saabu bu fóoti sax doo ko am ndox mi da ngay wër rek di ñaan pari buro di yanu te taxul opéré bi wéruma te tànk bi taxul mu wér. da nga def opération. waaw ma sonn na taa yooyu bi ma amee doom bolog lan mu yóbbu mu fanaani fa seex yi dem nañ ba sama kër tànta la nekkan ba am fa ay juróomi fan bi ma jógee hôpital laa leen doog a jëli ndax boobu xamu fu ma nekk. alors bi nga amee doom tombe xale yi juddu sa nekkin sa hôpital bi mën nga ñu cee revenir tuuti mën nga ñu cee ñëwaatal tuuti. waaw boobu dama dem wisit daal bu sama kii ba ne ma hôpital bu mag ba ngay dem léegi jël fa alanis ma demee hôpital bu mag ba ñu xool carnet bi man duma rang bin ma visité daal na ma yow dañ lay opéré wëlbati sa njurukaay ma ne leen man ma tuuma de ñu ne ma moom ngay def foofa xalaat naa fa jooy naa fa noonu tuuti ñu daal di may opéré daal bi ma opéré daal bi ma nelawee ba xaw a xippi tuuti laa raay sama biir ne dama am doom ñu ne ma am nga ñetti doom yu góor foofa nag moom xamatuma fu ma nekkaat ma fanaanee bolog ba ay bës set nag laay dooga nag xam fu ma nekk booboot xiif bi gañe na ma daal. bi nga amee ñetti doom yi en tant que yaay lan ngay sentir boobu noonu ñii ndax am nga taaw wala ñii ñëw sa taaw. ñii du samay taaw de nekku samay taaw ñii nekku samay taaw. waxtu bi lan nga gën a soxla ci ndimbal. ndimbal ku ma dimbali daal ci xale yi moom ak dëkkukaay ndax fii ma nekk daanaka benn néeg dong la fii sama kër càmmiñ maa ngi koy sant bu baax ndax mooy bu doon ak moom dangay fu ne nga wëreelu fa xam nga jaboot